bu dee ci wàllu réew mi aha kay am naa gis-gis ci réew mi bu baax sax waaye dama bokkut ak ñu bari ni ñu bëgg a gisee réew mi mooy jàpp ni ñëpp dañoo war a def lenn mooy ñëpp dañoo war a def lenn loolu am réew mu koy xalaat ak di ko doxe ak di ci bëmax ñëpp erreur ay am politique dafa am ñoo xam ne politique bii ñuy wax ni sax laa wax bu ma ñëwoon ci politique gu l'islam moom amul ci réew mi wala boog jullit ñi ñoo koy def ak ñu néew waaye politique bii rek en général mooy ci lu doxal réew mi fi mu toll dafa séddalikoo ci ay pàcc am na ñoo xam ne dañuy nekk ci ginnaaw benn leader ak ci moom seen yaakaar di ko bëmax di ko jàppale di ko guddil di ko bëccëgal ngir mu toog ci boppu réew mi ngir mën a joyante yu baree bare yoo xam ne ñoom ñu ngi ko doon bëgg loolu mooy dañuy doon ay militant wala ñu doon ay sympathisant am ñeneen ñoo xam ne ñoom bàyyi nañ leen ak wet googu waaye ñëw ñoom ci wàllu tabaxum jikko tijji ay daaray xam-xam def ci seen alal di dundal ndongo ya di leen jàngal di leen yar ngir seenum réew am ay boroomi xam-xam ëllëg ak ay borom jikko yu rafet ñii di ko def ci ay groupe WhatsApp ñii daal ñoom foofu lañ bëgg a féete ñee féete ci geneen wàll mooy ñoom dañoo xarañee ci wàllu liggéey di former ay xale ci wàllu weñ wàllu ñu doon ay tourneur mën a tourner ay pièces ak nangam di ci former di ko jàppe ci seen réew léeg-léeg sax état du leen jàppale du leen jàppale dañ ciy def seen alalu bopp ñii féete ci jàngale wàllu ministère yi ñii féete ci jàngale rek ñoom wàllu àddina kenn ku ne daal ak moom ni mu gëm nii lii la mën a jàppe ci réew mi loolu la mooy dafa séddale ko fi mu toll man politicien laa façon politique bi may def taaxaa mën na cee xam dara dafa mel ne sax moo ma xamale ak moom waaye lu tax nag ñu jàpp ni benn façon politique rek a am mooy faaw dañuy jiital am njiitu réew dañuy jiital kenn teg ko ci njiitum réew wala dañuy jàppale am njiitum réew loolu mooy li ancré wu ci bopp Sénégal yi tam war a deñ man damaa bokk nag ci léegi ñi nga xam ne dool naa ci sama politique ngir xamal nit ñi ni leen nit mën naa neutre du farak kenn te teewul mu jëriñ am réewam niw ma nag ñëpp noonu lañu war a def mooy da ngaa nangul ñi nekk ci parti ak ñi gis ni doxalin àdduna balaa jag faw da ngay am président bu adéquat ak sa réew te loolu nit ñi dañ koo wutale ñii neñ Déthié Fall la ñii nee nañu Karim Wade la ñii nee nañu Sonko la ñii ni Bougane dong la war a doon ñii ni Pape Djibril Fall la PDF ñii ni nangam dëgg la wala yazaaluuna muxtalifina wa lizaalika xalaqahum suñu borom nee na faaw nit ñi wute waaye léegi loola nag du caagi ne sëriñu daara bi da cee war a wàll ji kii jàngale xam-xam wàll ci ba nga xam si koo xool ci ñoom léegi dootoo gisati Moustapha Gueye mu neutre waaye partisan buy wax am nañu bëri ñoo xam si benn baat bu ñu mës a dégg nga wax ko ci lu contre Macky Sall moo tax suñuy diglu ba ak sa vidéo dañuy zappé ni sa waaye politicien bi làqatu la am ñoo xam ni benn baat bu ñu mës a dégg nga wax ko te jubuwul Sonko fu ñu accepté ci yow dañ naan waaye sa waaye kii nangam tànn la bu leen ko seetaan jàllal wéy ñii jubu gu nga xam ne jubuwoo ko Bougane ca wax ne yow sa waaye du ma la déglu ndax yow da ngay sànni xeer Bougane réew mi nag su demee ba nga xam si ñëpp dañoo am casquette partisan kon ñi war a taxawal suñu borom nga xam ne ñoom bil xis lañu war a taxaw équité su boobaa loolu moo gën a bon boobaa réew ma day salfaañu waaw moo tax nag mënta ñàkk ñoo xam ne ñoom dañuy sax ci politique boo xam ni moom bu amal ñëpp njariñ lay doon te kenn du leen mën a féetale kër kenn téewul nag ñeneen ñi féete kër kenn te defar tax leen a jóg ba tey baax na yow bul wax ni bu fi kenn war a politique wala yooyu amaale nag lu nekkaale ci biir loo xam ne luñ politique war nañ koo bàyyi waale xel ndax loolu dafa laal wala aqida mooy kilifa diine yi nga xam ne ñoom dañoo ne ci biir ñoom itam wax ne ñun côté bii lañ bëgg a jëm may leen ñu jàmm bàyyi ñu fa ñu ni leen déedéet du ngeen fa ne ndax bu réew mi amul jàmm du ngeen am jàmm faaw ngeen génn wax faaw ngeen fekk ñoom yow loolu nga leen di wax ñoom téye nañ foo xam si moo tax réew mi am jàmm mooy ñoom côté ban téye ba sa xel di dem ci ñoom li tax ñu amee ci yow dayoo noona loola politique defu leen ko partisan defu leen ko waaye ñoom loolu ñoo ko ut seen diggante ak seen borom seen jihaadu nafs ak seenu jaamu yàlla ak seenu taxawaay léegi nag ñii nekk ci politique bi tamit dañu leen a war a respecté génne leen ca loola comme ñoom nee nañ ñoom génne leen ñu ci te nekk ci ñu ngi leen ci ñaanal am leen ci ndam waaye bàyyi leen ñu ñun ci côté bii ñu nekk loolu ku mu neex nga bañ a wote ku mu neex nga bañ a farak kenn te teewul bëgg nga sam réew ndax tey jii résultat bi nga xam si sëñ Cheikh Saliou def na ko ci toolu Xelkom yi mooy bay ay nangami hectare jëlaat lépp delloo ci lislaam te benn gubu dugub du ca dugg sa kër benn nga bu gerte du ca dugg sa kër loolu ban politicien ngeen gis mu def njariñ lu toll noonu
nga xam ne ñun ñëpp buñ xoolee ban politicien la ñu mën a gis ni moom def na njëriñ lu toll noonu. Cheikh Ahmadou Mountakha bu dul woon dara lu dul daaray Poroxaan ji dong dam fa teg ci ay jigéen ak ñi leen war a jàngal ak ñi leen di saytu ak ñi leen di yee ci wàllu àddina ñi leen di fóotal ak yëpp mu yor leen di leen fay ci turu lislaam te ñooña bu noppee Sénégal la ñuy serviraat dañuy doon ay jigéen ñu am njëriñ yoo xam si ay dëgg-dëgg ndey la ñuy doon loolu defal na ko réew mi boobu politique baax na te noonu nga ko mën a demee waat ci mboolem kër diine yëpp fekk fa loolu kon bu ñëpp jàpp ni ñëpp dañoo war a def lenn loolu lim ñu yóbbu mooy man dañ maa fal fii imaam te faluñu ma fi ngir Macky Sall faluñu ma fi ngir Sonko faluñu ma fi ngir Idrissa Seck faluñu ma fi ngir Khalifa Sall dañ ma fee fal ci turu diine man nag man ma nekk fa man ci jëmi boppam man saa su ne samay xutba maa ngi ko jëmale ci opposé wu waa opposition bi te man kat baat bi ma yor nii baatu diine la waaye dama fay taxaw naan waaw opposition bi di jéem a radical nañ xam ne diine kenn du yàq kenn du def lii nekk ci ñoom nekk ci ñoom nekk ci ñoom saa su ma gisee njiitu réew mi moom def benn acte rek ma jël acte boobu xutba ci waaw gis ngeen ni muy def nii muy kii ku mel ne président bi ñu ngi koy sant di ko gërëm su yàggee tuuti ñi nga xam si dañ faa ne man te ñoom ñëwuñu fi ngir sama tur man wala sama partisan waaye dañ fay ñëw ngir diine dañ may xeeb ci loolu may def mën naa am sax ñu ni jumaa ji jërta jullee wala sax bis jumaa ja xeex am fa waaw yow muy ilimaan bi niki noonu jàngalekat alxuraan bi suy jàngale ba yàgg mu ni xale yi dee leen wax Sonko wala dee leen wax Macky Sall wala dee leen wax Idrissa Seck wala yooyu sama doom man ba ma ko fay yóbbu loola taxut kon jàngalekat alxuraan bi yoonum nekkul ci far wala même bu faree moom na ko teqaleeg lii nga xam ne da koo taxawul suñu borom ndax ñoom métier yooyu nekk ma wax ko muy imam beeg sangkatu néew beeg imam ratib beeg jàngalekat alxuraan beeg sëriñ beeg ñoom ñëpp dafa am wàllu goo xam ne ñoom seenu far waru faa feeñ ndax wàllu googu du seen wàllu bopp ñoom suñuy far nag seen jëmi bopp moom mën nañ koo far waaye dañ koy teqaleeg kii ba ci taalibe bi tamit looloo ko dal mooy ab murid la waaw waaye wàllu parparloom ak muritam da koo war a teqalee moo xam ne lii gis-gisu àddinaam la gis-gisu àddinaam la te nam koy gisee mën naa bañ a doon noonu kenn ku nekk nga yaakaar mën naa am matu ko même ñi yaakaar kii fi nekkoon di Macky Sall mi mën naa am matu ko am na ñoo xam si seen yaakaar tas na ci moom loolu lépp nag bu doon jàng nañ ni ñu war a politique dañuy yaakaar yàlla ba noppi di sabablu nga xam ni nit ku doy amut suñu borom wa xuliqal insaanu daifan ñu bëree bëri dañuy aj seen yaakaar ci àddina noo xam ni li tax muy tas toujours mooy dañ ko du aj ci yàlla yaakaar kooku aj ci ku dul yàlla mën naa tas li suñ waxoon fa kullu man ala siwa laa ihtamat anhu taxalla wa tawa yawma nakat lii sonal nit ak di tas yaakaaram mooy mu aj mu sukkandikoo keneen ku dul yàlla dëgg la nag sabab bu mënta ñàkk ak gis koo xam si yaakaar nga ni bu faloo dana baax wala yooyu waaye su boobaa yamale ko ci gis-gis rek la waaye du dëgg-dëgg du dëgg-dëgg de xam nga gis-gis ak dëgg-dëgg bokkul mën ngay gis lii te fekk xaqiqiyan li ngay gis nii loola newul ni ki ngay gisee nii ni biddéew baa ngi nii ci biir ndox mi nekk sori yoon na lool te àddina nag moom ci loxoy yàlla képp la nekk loolu nag kuy jullit moom na nga ko njëkk a gëm soo ko gëmee dina indi ci yow ak dal ba lu bare naam da nga sàkku sax waaye du la jaral bakkan ndax ci loxoy yàlla képp la nekk nag te loolu bokk na ci ak pal kon nag man mën na maa nekk ci ginnaaw benn leader am ci moom yaakaar ak lépp waaye falu ga nag moom ci loxoy yàlla la nekk nit itam mën naa nekk ci kaw nguur gi yaakaar ni moom dong moo fi war a nekk faw ndeke yow moom mu nekk fi ak mu ñàkk fee nekk ajuwul ci moom tam mën naa sabab lu mu mën waaye bu ko yàlla gàntalee du sotti loolu ku ko xamaale nag di nga sabablu di nga xeex loo war a xeex waaye di nga wattuwaale loo xam ne moom day àgg ci jéggi dayoo te suñu borom am na fu mu yemalee doomu aadama ab dayoom ci wàllu dereti nit alalam yow sa jëmmi bopp itam wàllu neenal waxtu wàllu wan ginnaaw sa borom wa ma ya'zu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin lenn lu nekk nga war caa xool suñu borom nangam yooyu bu ci nit ñëpp meloon noppalu waaye nag ñi ëpp ci nit ñi moom dañ naan lii lépp wala dara mooy ñëpp nañ ñëw ci lii wala kenn newul ci dara ñooñu ñoo jaxase réew mi nañ nekk ca lañ nekk ñoom féexal ñi ci des ca lañ ne te loola itam ma ngay am résultat wu yar jikko tabax jikko ñàkk a far fenn ak ñàkk a feeñal sa far ci kenn loola baax na ci am réew am na ñoo xam si nag moom dañuy fes ni man diw laa àndal yow moom àndal diw itam dëgg nii ma waxee woon ci ni imam bi na maytu yàq liñ ko dénk yow moom tamit maytu la yàq liñ la dénk ni nga koy yàqee mooy
diw laa àndal rek tax lu wax dëgg la diw moom moomul dëgg dëgg yàllaa ko moom boo àndee nit saa bu defee lu dul dëgg na yëg ci yow ni nanguwoo amal taxawaay boobu amal taxawaayu Seydina Omar ci opposé mbir mu mën di doon su dee jàpp na ni du dëgg amal itam nangu Seydina Abu Bakrin Siddiq ci donte sab noon wala yonent bi sax mën naa delloo jikko yooyu ci yonent bi dana wax ne anan nabi yu daxikul xattaal maa yonent bi ree waaye maay rey maanaam nga xam ni ku mu war a rey tey day mel ne kii yonent bi amatul yërmande ndax dalaa war a rey day taxaw strict ci rey la waaye ku mu war a bégal itam da lay bégal ba léeg-léeg mas naa fanaan ci Usmaan ibnu Affan baata nabi ila fajrin yarawmu lahu ridan min allahi léegi tamit noonu la jullit bi war a mel mooy ku mu faral soo waxee lu dëgg itam bu mu tax far gi rek taxamu ni lépp baax na lépp mujj ki nga xam si faralul ak yow itam du caagi ne lu mu wax rek nga ni baaxul bul doo nangoo gis ci moom benn jikko bu baax doo nangoo gis ci moom benn vertu comme ni nga gisee ñenn ñi wax ni Sonko neefarawu bëyee ko gën ci réew mi nangam nangam di wax ci moom lu nekk ñenn ñi wax naan Macky Sall bu ma doon may soxna mu teew ca kii ba sax ma fase soxna sax Macky Sall mësta wax benn baat biy dëgg ñii ni Karim Wade nangam kenn ku nekk am koo yëkkati am koo daaneel te loolu islam da ko doon bañ ci ay julli dafa bëgg même booy bañi nit tam nga bañ la nga xam ne moom rek la yàlla bañ ca moom waaye nag la ngay bañ loola saa soo gisee mu nekk ci dëgg def loo xam si moom yàlla bëgg na ko loola war nga caa sant léegi nag day mel ne politique dafa dox suñu diggante noo xam si tey bu Ousmane Sonko defee acte bu rafet day mel ne ñi farut ak moom ñëpp dañuy am ngàntu mën a génne wax dëgg yàlla day lii mu def nii rafet na jël gi mu jël salaire am jox ko jigéen ñi may leen ko kii la dëgg daal li mu woon jiite woon na mbooleem ñi war a fay lempo ci Dakaaru société yu mag yi mu leen di contrôler te nee na kenn mësuma ko cee ger mas nañ ko woo di ko ger sax mu delloo ko ñoom ñëpp génn séeréer ko loolu ni ku ma mas a jox dërëm ñëwal nga ne loolu day loolu lu am solo la maanaam nga war koo nangu yow waaye ki farut ak moom danaan waxul dëgg waaw waxul dëgg au lieu que mu sant ak rafet jot du ko def ak Sall itam mën naa def lu rafet te loola mën na caa bokk lim ni naa fexe ba waqf fu taxaw naa fexe ba nangami daara ma réaffectionné ko defaraat ko nangam wala yooyu su la ko waxee nga ne ko gëmul ko de mu ni loolu gëmu ko waaye da koy dóore rek waaye kooku du dara kooku ab yéefar ko gën boobu façon politique moo ñaaw te ci la nit ñi war a jugee waruñu cee yeex sax dañ cee war a gaaw jugee ndax da ngeen di alak te dil ci waat ci politique gu jikko farfarloo mën naa am waaye dañuy nangu dëgg ba noppi itam di seet li ñu suñu diine digal ndax diine képp ku jug ngir politique yi dina téye sa mbagg ni la da ngay dem politique nga ne waaw mun la waaw dama lay dénk bala ngaa dem dëgg foo ko fekk na nga ko nangoo ak ku ko mën di wax rek donte opposant la nga ne ko waaw diine la bi ci des mooy lu dul dëgg neen foo ko fekk na nga ko neenal bul dëggal neen donte neen gi ki ko wax sa mentor la sa leader la na nga ko weddi nga ne ko waaw mun la deru nit dama koo sañee mais bañ ko xas nit wala mu ŋàññi ko wala mu saaga ko ak nu mu mën di demee rek laa biiree gën bu dee sa mbokkum jullit la ndax ñett yi ci ab jullit dafa araam ci moromam mooy deretam deram alalam nga ne ko waa baax na mun la loolu nag ma ko sàmmal nga ne waa mu wax la ne itam njariñ dama ko bëgg ci nit ñi li tax ma indi leen ci àdduna mooy na ngeen ko taamir fépp fu njariñ nekk loo xam si mbooloo ko war a jëfandikoo na nga fexe ban jot ca buñ la jox alal boole ko ay nit nga nax leen buñ la jox alal li réew mi nga def ko nga ne ko waa loolu baax na mun la kon mën ngaa dem politique ndegam ndax loolu mooy jikkoy sang waaye ñu bari ci ñiy politique nii ma la wax ni néewuñu ci ñooñu nag kon nañ xam ne politique boobu du leen jëme fenn seen yaakaar danañ cay tas te itam mën nañ cee dajeeg mbugalum ëllëg ndax suñu borom lu mu ne nañ ko fi bàyyi rek dañ ko fi bàyyi lu mu ne nañ ko yóbbaale itam kenn war ko fee bàyyi kon réew mi soxla woon na ñoo xam ni ngir ñu mën a wax ñëpp déglu leen ñaari camp yëpp déglu leen muy opposition ak pouvoir day nekk ni ñoom faruñu fenn ba ñëpp nangul leen loolu nga xam ne suñu waxee rek nit ñi nangu ko su nekkee nag comme lu mel ne wàllu kilifa ak diine moom yëkkati kàddoom su dëkk bu mel ne Touba ni nangam yi kat moom sëñ bi ni bëgg ko ci te loolu pouvoir ak opposition la ci yemale ni leen bu leen fi def benn yëngu-yënguy politique am ñum jël dénk leen ko su boobaa man en tant que murid fii moom maa ngi tey murid bee wax nii fi mu toll nii man boo sëñ bi xasee ba wax xoolatuma ku ma faral man même sax damay nëbb sama far ba baatu sëñ bi moom bu kenn ñëw naan ma waa gis nga ñi dama naan la ñoom ñëpp a yam loo wax man la déedéet de déglul baatu sëñ bi rek ba noppi
nga naan waa xanaa amoo xalaat ci réew mi man la aw ma xalaat ci réew mi nga ne kii man la aw man loolu lépp aw ma ci kii man moom li sëñ bi wax rek nga naan waa ni ñu def nii man la déedéet maanaam man damay bañ ba mel ne dootuma Moustapha Guèye ma nga xamoon ngir baatu sëñ bi taxaw ba pare su dee nag léegi ne waa léegi nangu naa lépp sëñ bi wax ma waa léegi alhamdulilah léegi ñëwal nag sa gis àdduna man la waa kay kon denc nga ne sëñ bi ber nga ko ne nga ne waa man la léegi ñëwal ñu waxtaan ndax kooku dafa war a dugg ci suñuy xalaati bopp ak ay sëñ bi war naa def lii wala ni mu def nii nangam di xalaat ak wàññi ko ci sëñ bi loolu man samam xel warul samam xel may xalaat ni kii ñu dénk toogaayu sëñ Tuubaa bi dafa manqué loolu sama xel bu ko waxee rek waxul dëgg bu ko xalaatee itam xalaatul dëgg mooy damaa gëm ni sëñ bi du fi teg ko manqué waaw te damaa gëm itam wàññi koy àddina yi mooy taar beeg yooyu dara lu ko ci jaaxal gisuma ko kenn mënu koo wax lu mu xamul woon kenn mënu koo jox lu mu amul woon kenn mënu koo yóbbu fu mu demul woon kenn mënu koo jàngal ci jikko loo xam ne moom laataa ñu koy teg fii ñu ko teg mbërum jikko la dañ koo yar ci jikko mu jàng alxuraan jàng mabaadi sariya yi ñu tarbiya ko ba mu doy sëñ bi doy sunu borom ba mu teg ko fi man kooku même man su dee man dama jàpp ni maa ne ci dëgg bu ne ma yaa ne ci toor naa jàpp ni man ñàkk naa dëgg ga man amatuma dëgg ku ma doon jàpp naan baax na wala baaxul far moom mënu ma déet baax na kooka baax na ku ma doon jàpp ni dara la mënu ma kii du dara kooka du dara man kooku sama xel du ko atte loolu nag bu tollee foofu moom da ngay gis ñu wane melo woo xam ne da ngay yaakaar ni ñii sax kenn ku ne da yaakaar ni kii damaa contre fekk attention de faaleetul kenn ci boobu jamono moom sëñ bi lay xool mooy dafa bëgg ñëpp ni tekk ñëpp jàppale li sëñ bi bëgg baatu sëñ bi ba mu taxaw moom ñu doog a ñëw nag suñu mbiri bopp man su doon koy farlaa su ma far ak kenn ba ni suba la élection yi sëriñ bi ma yaakaar waxuma mu wax ma ko de waaye ma xam ni ki ma jubu nii jubu ko bu dee sama murid dëgg la kooku du mu sama carte du ma ko sànnee ak murid laa wax de nee naa murid bay wax nag foofu moom ak murid la te ni may waxee nii nag mooy ak murid moom amuluk tànn salabul ixtiyaar mooy sëñ bi dafa bind sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar li tax ma yaatal waxtaan wi bëgg naa ñeneen jariñu ci ni arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar maa ngi ñaan sax tamit nga yaatal ko soo xoolee xam ne lu war a yaatu la yow say nattukaay man moom dinaa ko yaatal moo tax du ma ci tudd tur waaye soo xoolee gis ne lu war a yaatu la sax bul ma ci xaar waaye tey ak murit doxinu àdduna wërta dem ba ne day moderniser murit gi wala da koy soppi ba murit taxaw ni day wuuteeg na Cheikh Ibra defe woon ak murit ni Cheikh Mandoumbe Mbacke defe woon ak murit keneen ñëw ni non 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 Sëriñ Tuubaa nekkatu fi gaa yi fi nekk seen bopp lañ fi nekkal yow loolu nga gëm kon gëm nga ni Sëriñ Tuubaa mbiram daa dox ba yàgg maanaam léppi Sëriñ Tuubaa dem lii fi des nii bakkan la yow loolu nga jàpp kon démissionnel ci murit gi bis na tey te xam ne kon nekkatoo ci ak murit kon murit amatut ndax faw islam yonente bi sax jóge na fi waaye am na ñuy sàmm l'islam ba léegi nga xam ne ñoo fi yor daawatu yonente bi ñoo ko donn te yonente bi waxoon na ne dana am ñu may donn loola rek mënoon nga cee jël tey kii toogal Sëriñ Tuubaa ci nit ñi donn diine la bokk ndax moom kenn laaju ko leneen lu bokkut ak diine te biñ ko gisee itam di ko xool mosoo gis benn fakastalu bu mu def ci diine amul loo mën a joxañ ni lii fakastalu la ci diine mënoo wax benn ay alxuraan boo ko mën a rëbboo benn xadis yonente bi bu mu juyool ndax suba guddeem ak bëccëgam yëpp xam nga ni ci lislaam rek la koy def moom wuy jiwul làmb demul soirée doonul promoteur wu làmb alalam du dem ci lu dul lu yàlla gërëm yow yëpp yaa ngi ci teg sa bët tey far tax nga ni déedéet ni muy doxee nii kii ndax sa gis-gisu bopp loola dafa wuuteeg ak murit si fay murit Sëriñ Tuubaa la wax ni sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa gatiraar asidqu fi mahabbati seexi abad suma imtisaalu amrihi xaysu war wa maaha salab wa tarkul ictiraadi mutlaqan walaw bi baatini alayhi fi ma xatawaw wa maaha salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa haadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat ni sifay ab murid bu dëggal mooy day dëggu ci bëgg sëñ bi al mahabba mooy taasisu kulli shay'in mooy fondement wu lépp benn ci koo ngi noonu bëgg sëñ bi bëgg goo xam si bu dajeeg sa bëgg bopp rek saa bu yittee sëñ bi dajeeg sa yitte wala bëgg-bëggam dajeeg sa bëgg-bëgg nga fànq sa bas yow ngir basom murid laa wax nag waxuma muqtasid de comme neex nga ne jullit laa boo xam ne man engagé wu ma ci loolu waaye déglu ko ba noppi soo ko dégloo nga xool ba xam mën nga ko wala mënu soo ko mënul génnal bul engagé ndax du force asidqu fi mahabbati Sëñ Tuubaa wax de asidqu fi mahabbati seexi abad mooy dëggu ci bëgg sëñ bi
su mam tisaalu amrihi haysu warat topp ndigal li moom da nga koy exécuté yaay raw ab soldat fu ndigal li rotee rek nga exécuté ko fu tere gi jibee nga bako maanaam bu dee tere gi moom da nga koy wattu sax bala la ko tere rek wattu ko ndax bu dee jàpp nga ko te niñ la koy misaalee mooy weñ gi dafa tàng te mooy li siñ bi tere soo ko laalee bala nga laataa nga ko bàyyi xamal ne lakk na la lu bon noonu la mel waaye maytu ko ci boppam ginnaaw ba mu la xamalee ni la lee lu bon la rek da nga koy wattu yow jëru nga koy laal di doog a bàyyi kon bàyyi tere wattu tere ko gën ndax kii naan bàyyi tere day fekk moom dèjà jàppoon na ko la ca dolli ko itam mooy nga bàyyi gaaral i'tiraad mooy jàpp ne waaye sëñ bi moom ni mu defee nii ànduma ci sëñ bi moom lii waru ko woon a wax sëñ bi nangam ndax loolu day yàq ak ngëm am na ñoo xam ne dem nañ ba yàgg ñu ne jàpp ne yàlla dafa juum ci alxuraan am na loo xam si waru ko woon a wax am na koo xam si am na ñoo xam si ay alxuraan yoo xam si dañuy wax ni bokku ci alxuraan wala ñu ne fii daal moom yàlla moom wax dëgg yàlla li mu fi wax mënoon naa waxee neneen gis nga ko fii loolu bi koy indi mooy gaaral ko indi am na ñoo xam ne dem ba jàpp ne yonent bi dafa jéngoon ci ay soxnaam wala yooyu yëpp nag ni muy yàqe ak lislaam lay yàqe wala ak murit moo tax sëñ bi dàq loola lool ni la yow loolu na nga ko bàyyi li xusni zannihi waaw mooy bàyyi gaaral walaw bi baatinin donte sax ci biir nga koy def donte li ngay linkaar sëñ bi ci biir nga koy def sëñ bi nee na loolu da nga koy bàyyi léegi nag la ci topp wa ma salabul ixtiyaar yi day àndaale gi tam nga bañ a am ak tànn yow lu sëñ bi tànn rek mooy sag tànn boo ne woon ko sëñ bi maa ngi tàggoo nii mel ne ku jëm Dakaaru sëñ bi la dama fa am yitte ju far sëñ bi la baal bi suba nga doog a dem nga ne ko bismillah waaw yooyu yëpp nag pour layal ko man benn bu ci nekk mën nañ koo layal ba tax li tax kenn warta wérante ko sëriñ bu mat sëriñ te itam suñu mat sëriñ nag du jug ci àddina mukk suñu borom li tolloo woon ak baax gi fi yonent bi indi woon gi fi yonent bi fekkoon baax googu ba léegi day dolli ko rek keneen ku ñëw dolliwaat na ci dara baax du fi jug mukk yonent bi ba léegi itam am na ñu ko doon zaahiran wa baatinan ndax suñu borom nammul ni yonent bi dafay jóge rek li des ci àdduna lépp bon moo tax ba léegi ay xalifa yi lislaam a ngi am loolu ku ko gëmul yaa ñaa aw njort rek waaye suñu borom lépp lu nekk ci àdduna am na ñu ko dénk am na ñu dénk wàllu économique am na ñu dénk wàllu justice am na ñu dénk wàllu nanga waaye fàttewul diine ba tey day am ñu mu dénk diine ñooñu mahrum la leen di tuddee duñ fi jug mukk ku leen jox alal mel ne yàlla nga ko jox wa fi amwaalihim haqqun ma'luum li saa'ili wal mahrum léegi sëñ bi nee na kon da ngay dàq sa tànn bàyyi ko lu sëñ bi tànn rek mooy sa tànn léegi nag nee na sifa yi ku ko boolee dëgër lu ko ci boppam li nga xam si moo dëgër ci ak murit yow yaay ki ci teg sa ñaari loxo waaw lii nag ma lay wax nii ñu baree bari xamuñu ko ñoom te nee nañ ay murit lañ waaye seenu murit ñoom ñoo ko bëgg di contrôler seen bopp kon ñoom seen murituk bopp lañ yor waaye du murit gi Cheikh Ibra ne woon Cheikh Ibra mësta sant dara sëñ Tuubaa wala muy séenu ci moom dara wala sëñ Mandoumbe séenu wala sëñ Cheikh Massamba Diop Sam te ñooñu dañ ko defal ci àddina ay milliards la ñuy def ci yoon waaye xam nañu defaluñ ko sëñ Tuubaa waaye l'islam lañ ko defal mboolem lu waaye joxe addiye wala yooyu addiyeloo ko sëñ Tuubaa waaye l'islam nga ko addiyaal bi ci des tam nekkul loo xam ne dañ koy joxe noonu rek mu seey waaye boo demee sa bàmmeel woo wajadu maa amilu haadiran dañ naan la lii bi nga laxasaayoo topp ci ginnaaw kilifa gi yaa ko liggéey moo ngi nii ndax xam nga tey jii liggéey ci ab société bu kenn jiite du tee ngay fay ko liggéey ci biir l'islam nag ci ginnaaw itam kilifa gi day taxawaay directeur société bi rek waaye yow ngay employé bi moom mën laa xañ sa salaire boo fay ko boo kiyee faaw mu fay la noonu la yëf yi mel waaw loolu nag xàmmee ko dafa jafe lool moo tax faaw ñenn ñi nangoo déglu bu dee dégloonte am na kenn ku ne dina xam li mu war a nekk kon kenn ku ne na nekk ci lam nekk waaye na xam fam ca war a yam lii daal mën naa la ko tënkale ci waxtaan wi ci tolluwaay bi ak li nga xam si ñun suñu genre gi bu ñuy jël position loolu lañ ciy jël position waaye ginnaaw loolu nag moom amuñu ku ñuy yéene safaan wala ku ñuy kii man nit ñi kenn ku ne ni mel dama koy nangu xam ne ndekete melalu ko boppam yàlla moo leen bind ba noppi melal leen xalaqahum fa sawwarahum huwa alladi yusawirukum fil arhami kayfa yashaa'u laa ilaha illa huwa azizul hakim nee na maa leen fekk ci seen biiru wayjur melal leen nu ma neex kon man nu nit mel rek mën naa ko supporter ma nga xam rek nii yàllaay bind léegi nag su ma jàppee ne nag moom nam mel kiiwul moom sañ naa koo laawee ni waa nii de moom du tànneefuwul maanaam lii du tànneef parce que day bu ne ma génn sa yónneew ci dama ne alhamdulilah di ko ñaanal nag suñu borom du ma ci nangoo nag xuloog moom wax ne ko baal ma rek xëy na maa juum ci ni ma jàngatee waaye du tee nag du ma ko jéppi du ma ko ñaanal sawara waaye saa bu may ñaan naa ko boole yàlla na ko suñu borom soppi yàlla na ko suñu borom soppi ba mu gis dëgg waaw du ma fi nekk di noono kenn ndax suñu borom tere woon nañu baxadaa sëñ bi ñëw feddali ko tu ma yéene ab jullit safaan du ma ko gis tam mu nekk ci loo xam ne doy na ko ma ne ko li nga doyloo doyut wala su ma koy wax itam samay nattukaay ak laabiire lay doon waaye su nee ma déet man lii moo ma doy su boobaa man
naa ko bàyyeeg la ko doy te ne ci li ma doy waaw